Sëriñ Tuubaa it gisaguñu ko mu seexal ci xeeti ibaadaat yi jëf rek lay seexale nañ ma wax kenn koo xam ne daf ko seexal ci ne daf ko fekk muy julli nañ waxante dëgg rek amul benn seexu Sëriñ Tuubaa buñ ne dafa junni ràkk Sëriñ Tuubaa seexal ko ndax junni ràkk yi amul loolu sa digg ak sa borom la waaye li mu yor ngoor ko di ko def ci jaam yi ku ko bëgg li Cheikh Ibra wax ngay def waaye Sëriñ Abdou Karim Touré moom Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Jibril da ko soppoon ba suy ñëw ci man jëmmam lay andi Sëriñ Abdou Karim loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko njëriñ ñëpp di ko dégg Sëriñ Abdou Karim Touré moomu Sëriñ Tuubaa mas nay waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ko Abdou Karim jël loxoom teg ci bëtu Sëriñ Abdou Karim ne ko lu yàgg loo gisati na nga xam ne Ibra Fall raw daa war a leer nag loo gisati xam nga lu ne di nga ko gis nag xamoon na ne danañ gis lu ne mu ne ko loo gisati na nga xam ne Cheikh Ibra Fall raw jëlaat loxo bi teg ko ci nopp bi ne ko Abdou Karim lu yàgg loo déggati na nga xam ne Cheikh Ibra raw kon gis luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amatu Sëñ Tuubaa ko wax dégg it luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amul Sëñ Tuubaa nee na gis ak dégg fi ne te benn bu ci waneetu lu mel ni Cheikh Ibra amul Sëñ Cerno Jaw moo ma nettali maa ngi ñëw ci li ma doon développé moo ma nettali moom mooy xalifa sëñ Mat Jaw Pax nee na sëñ Mat Jaw suñ borom da koo mayoon ci kattanam ci baaxu Sëriñ Tuubaa mu nekk fii ci àdduna te daana dem àjjana di ñëwaat nee na dafa am bés mu ñëw sukk ci sëriñ bi ne ko xanaa Cheikh Ibra Fall rek nga séet li nga ko may ëpp na de sëñ bi ne ko lu ma ko may mu ne ko day def saa bu ma demee aljanna ci sa kattan ak sa mbaax ak kattanu suñ borom su ma demee àjjana kër gu ma gis mu rafet ba mu yéem ma ndax yooyu kër amul fii su ma laajee kooku moom ñu ne ma Cheikh Ibra Fall ma defee ne xanaa àjjana yëpp moom rek moo ko dëkkee sëñ bi ne ko kay yéen ñëpp am ngeen waaye nag loolu mayuma ko da koo liggéey nee na sëñ Cerno ne ma sama bàyyi ne Sëriñ Tuubaa damaa bëgg Cheikh Ibra Fall fu mu teggee tànkam ma teg ko sama bopp nee sëñ bi muñ ne ko loolu nag ëpp na waaye dinañ la defal nga seen pënd bi yow maanaam fu mu jaar ba pënd bi wuri ba mu fàtte danañ la defal nga seen pënd bi waxul nga agsi ci pënd bi loolu la wax sëñ Mat Jaw Pax ne ko loolu rek laa la mën a defal ci moom nga seen pëndam léegi nag loolu nag moo andi woon Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra nee na sëriñ si dañ leen daan wax waxi yàlla man nag jëfi yàlla laa leen di wan daal di wax ne waxi yàlla neexut a xam ne doom ndax nee na làkkkat sax day toog fi sawet di làkk rek doo xam li muy wax te yàllaa ko bind làkkam woowu def ko ci moom te ne li muy wax buñ la ko firilul doo ko xam ngeen xewaaral ne da ngeen di firi waxi sa borom ba di ma ci génn loolu la Cheikh Ibra wax te dégg ngeen wax naa ci njëlbeen gi ne alxuraan nee na nit ak jinne buñ dajaloo woon benn ay alxuraan mun ñu ko defar nga gis ko taxaw fii ne mokkal na téere mën na ko firi ba mu àgg ci weeru koor te alxuraan nee na law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian doolee alxuraan su ma ko wàcce woon ci montagne poussière rek ngeen di gis dara attanu ñu bëgg nag loolee nga gis ko taxaw ne dégg na ko te loolu fokk ma ciy taxaw tuuti ndax alxuraan da ngay gis ko lu koy firil baat yi ci ëpp du xam lu muy firi boo ko ne kaaf yee ayin sat lu muy firi mu ne wallahu alam yàlla xam li mu ci nam dangaa xam ndax ki ngay wedd la ci nam nga ne ko yaasiin mu ne la xawma lu ci yàlla nam nga ne ko saad wal quran mu ne xawma lu ci yàlla nam de te nee na téere bépp la xam nga ne ko alif lam ra mu ne xawma lu ci yàlla nam nga ne ko alif lam mim ra mu ne xawma lu ci yàlla nam nga ne ko alif lam mim saat mu ne xawma lu ci yàlla nam xee mim mu ne xawma lu ci yàlla nam loolu yëpp nga xam xel ne xamoo lu ci yàlla nam te ci alxuraan ji la bokk boo ko jàngul du ci bokk ba noppi kenn ku ne nga bëgg ne mi ngi ci wala nekku ci Cheikh Ibra nag dafa am ñett yu mu waxoon dafa ne jébbalu doy na alxuraan jàng ci moom la yem déglu nag tënk bi mu wax Cheikh Ibra nee na jébbalu doy na alxuraan soo jébbaloo rek nee na mokkal nga alxuraan naa leen wax lu tax mu wax nee na jëfe ndigal
doy na xam-xam joxe sa ñaq doy na diine gis nga loolu mënoon nañ ko def muy waxtaanu diine yëpp ci àdduna mu jeex waaw jébbul nee na doy na alxuraan nee na jébbulu mooy alxuraan Ibrahima bi mu laata nelaw lu mu wax ay doomam ca suuratu Baqara wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu mukk te jébbuluwu leen gestu na Seydina Muhammad ittabi millata Ibrahima xanifa jébbalul ci sunu maam Ibrahima kon alxuraan ndeket li muy tegtal yëpp wa man aslama wajhahu lillahi rek lay tegtal ku jël jëmmam jox ko yàlla ba mu jeex rek lay tegtale wa huwa mu'minun alxuraan nee na jullit baa ngoog kooku mooy jullit gis nga jullit fekk joxul boppam yàlla ba mu jeex jox ko alalam ba mu jeex jox ko njabootam ba mu jeex ak njullitam des na xoolal ci sóoru tawbati jaayante gi Cheikh Ibra andi dama ci sóoru tawbati bi mu ñëwee jébbul jox sëñ Tuubaa alalam jox koy doomam jox ko boppam xamatul dara ci boppam demal ci alxuraan da nga ko cay fekk inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna yàlla tegu ca leneen yàlla jënd na ci jullit ñi seen bakkan yi loolu mooy jébbulu ak seen alal yi ñu ne ko loo leen faye mun a àjjana rek ku joxe sa bakkan joxe sa alal li waj ilaahi àjjana lañ lay faye kon Cheikh Ibrahima lem ñu àndil da koo jële fu wér àndil na ko moo tax mu ne jébbulu doy na alxuraan jëfe ndigal nag ne doy na xam-xam iblis kenn ëpp ko xam-xam lu ko génn àjjana ñàkk jëfe ndigal kon ndekete loo mën a xam te wiyoo ci ndigal bàyyi woo ay tere amoo xam-xam te sun borom bëgg na ko faale waaye bëgg na it ko faale ñim faale nitam ñi te joxeñ na leen ci alquran dane ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun gis nga am naa samay kilifa yoo xam ne maa ngi leen wàcc seen biir ñooñu duñu tiit duñ torox tey duñ torox ëllëg ñooñu ko ànd ak ñoom xam nga doo torox tey doo torox ëllëg te doo tiit tey doo tiit ëllëg alquran na ko wax léegi nag ñu dem ci lim ne jëfe ndigal doy na xam-xam kon iblis bu amoon xam-xam dëgg-dëgg bañ ko ne su jootal ci aadama mu si jóot te doom aadamaa ko yóbbe li ko dal yëpp iblis waaw léegi iblis dañ ne kaw suuf fu mu fi julliwul boo fa sampee néeg mu tàkk boo fa jaari jaan màtt la iblis a ëppi ràkka ba yàlla sose jamono ba tey yàlla da ko yebal ci kaw dénd bi dénd bu ne julli na anamu tey lan moo ko teg ñàkk dégg ndigal kon wéy ci ndigal bàyyi tere bi ñu Cheikh Ibra jàngal nañu xam fan la jóge foofu la bàyyi ko mu daal di wax ne joxe sa alal doy na diini xam nga ba mu nekkee ndar waa ndar dañoo ñëw dajaloo ne ko dañoo xeeb sa diini jëfaal mu ne lu tax ñu ne ko diine bu amul julli amul war faal xeebu na mu ne waaw yéen a ma xeeb waaye diine moom xeebu na te xam nga li am solo nag maa ngi ñëw li lay war ne Cheikh Ibra dàq jàng ci àdduna déglu ni mu waxee ak ñoom philosophie boobu ak dialectique boobu mun leen yéen a xeeb sama diine waaye diine xeebu ma xam ngeen lu tax diine xeebu ma ñu ne ko déedéet mu ne man lu ma am jox diine lu ma jur jox diine nan la ko diine di xeebe te diine ne inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum te nee na lu ma am jox diine lu ma jur jox diine nga gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci lislaam nëbboo shariatul mutahara di ko weddi te xamuñu ne alquran wax na seen mbir bu yàgg ndax saar wu gàtt rek lay andi foofu soo ko jàll ara ay talisi yu kasibu bi diin nee naa ñu bare duñ seetlu saar woowu déglu diine la wax ne xaw ma ndax jàpp ngeen li ma wax sànq lan la ne doy na diine jaxe sax kay dana joxe sa alal doy na diine dama leen di andi li tax Cheikh Ibra raw ñëpp loolu muy wax yëpp alquran la de alquran moo ne araayta lazi yukazibu bi diin yow Seydina Muhammad xanaa gisoo ko weddi diine xam nga ko weddi diine mu ne ko déedéet
lan la xel yëpp di jëkk dem dañ naan ki dul julli lay wax tudd ko de ki dul woor tudd ko de ki dul natt asaka tudd ko de dane fa zalika allazi yad'ul yatim dafa am lu ma ñor lool mooy ko amatul ndey amatul baay daf ma ñor ci kaw suuf ndax ma jël ndeyam jël baayam te am na ñoo xam ne faalewuñu ko danañ lekk ba ko duñ ko yërëm duñ ko jàppale mu ne fa zalika allazi yad'ul yatim wala yaxuudu ala taamil miskin miskin yi dañ maa ñor lool te ki weddi diine mooy ki dul jox ñam mukk miskin kooku fekk daal lu neex lu ne dana ko lekk ba desal fàtte miskin yi kooko weddi diine daan ne nag fa waylun lil musallina am na ci jullikat yoo xam ne de dinaa leen yóbbu sawar ñu ne ko ñooñ ñan la mu ne allazina hum mooy ñi nga xam ne an salatihim saahuun julli gi ci kaw rek la ne waaye newul ci biir ñu ne ko lu tax nga wax ko mu ne walazina hum yurauna dañuy ngistal gis gi nga leen di gis ñuy julli moo leen gënal jëmmi julli wa yamnauna al maun jikko ji nga leen di gën a xamee mooy lu am njariñ lu ñu am lu ne duñ ko bokk ak kenn te kenn du laal seen alal xool saar woowu jeex na te loolu la yàlla wax ne ko weddi diine noonu lay mel moo tax mu ne joxe sa alal doy na diine xam nga lu tax wala yaxudu ala taamil miskin ndax Cheikh Ibrahima bi may jóge ci yàlla dama ko laaj ne ko wax ma mujjug jamono ñaar yi gën a gaaw yóbbu nit ci yow mu ne ma joxe ñam ak ñeme tuuma nee na ma ne ko jox ma yóbbaale joxe ñam Cheikh Ibrahima nee na joxe ñam sun borom ak ko wax ak tuuma nee na ñaar yooyu képp koo gis nee na ñu koy tuumaal fu mu toll muy joxe ñam fu mu toll Cheikh Ibrahima nee na waatal na ci nitu yàlla yi waaye léegi nag seetal nag tuuma ji ñuy tuumal Baay Faal ci diin bu ñaari nit jaaroon fii sol seeni sagar di saaga di tërëf def lu leen neex li nit ñi jëkk a wax xoolu Baay Faal jéemu ñoo xam ndax ci lañu bokk jéemu ñoo xam ndax seeni melo lañu yor lijjantiwuñu ci dara foo dem tamit saa bu fa dara amee naka su dul noonu li ñu jëkk a wax ne Baay Faal yi tuuma ji àgg na ba ci képp kuy def naka su dul noonu sax balaa nga am jàmm ne Baay Faal la xam nga loolu tuuma la koo xam ne doo Baay Faal yi xamuñu la bokkoo ci kër Cheikh Ibrahima daal di yor melo woo xam ne di leen tuddoo lu bon lu nekk nag ci ngay xëy ci ngay gon te ñi ko doon dëgg-dëgg taluñu loolu ndax ñoom amuñu jot googu